aduna heli wali jali so wana moye ni danyata kwanyami so wana moye ni danyata dole ndare aduna ko futi foine ha kore njam fo hewi eto kala bonde enda koni ndare tuna futi fuini
bu ko faalé iro bëgg la tay bëgg la gis nga lu muy def bi gis nga technique seen bëgg chaque jour muy ëllu muy yaaxale mu wax la lool nga nekk di ko xalaal ba sax ba jël xaalis bi nga liggéeyoon dem sànni ba jaaxal la. Ana Abdallah Abdallah bu fekkee dina ma ci tane sax mu leer na mu Abdallah de yéen financé Abdallah financé ko wax sax Abdallah de financé wu xam nga fu mu nekk moom waaye jaaxal na koo xam ne amatu bët. Nee na garaaw loolu moom yàgg na koo def mën na dem si ay kër xale tam yi nekk fa ba buy ñëw sax du la tàggu da ngay jéeg taare gis ko. Ah sama xel fee na si de. Waaye nag baax na. Baal ma jéem a dugg dem ba ma demee am lu ma ci après maa ngi ñëw. Jali so wana mo yali danya ta ko nyami so wana mo yali danya ta dole ndare aduna ko futi foyne ha gore gis nga ko fe defu ko ni du yaru boy na la wax len gis nga aduna bi bo fi nekké da ngay jël ñep def len ni sa bop mo lool sax gis nga waaw uy ma yow man affaire yu essence ni man moy lool xamatuma ci dara quoi ay sé mais boy yow la mu dëkk sax bu la gisee daw mënta toog boo koy yow jotaay wala dara. Boy kii boy bi xam na lu tax muy daw ki defee en la boy kii fan yëpp dama ko doon wër. Boy jaaxal na ko. Iso ma dajeeg moom Iso amul lu ma dul wax lu demal wëri sayaay. Demal demal wëri sayaay. Lay wër looy seen. Boy Iso daf ma gëmloo woon nii Sadio nekkul sama yaay. Non non boy bul dugg ci cadre boobu gis nga kii jugul dara lu dul yàq sa xel mi nekk fii di lëbëjël sa bopp bi di la teg ci ay pression yoo xam ne nii attanoo ko. Boy instant bii nag il est temps que nag nga nekk sa bopp bàyyi kii mu dund dundam gis nga lii muy def nii waroo ko see topp bul ko lijjanti. Gis nga boo ko defee ni ma ko def doo sonn de wax naa lu leer fii lay ñëw topp di fen. Kii xam nga moom la mooy problème am xëy fa yar. Sol dàllam di wër dëkk bi ñu am ñi la topp ñuy yëkkati dara di koy jox muy noonu. Boy kii ba ma ko waxee ba léegi gëwuma ko mais saa yu ma tëddee loolu day nekk sama xel bi. Boy gis nga fii problème boo jël def ko sa bopp da lay yokk problème rek. Tey de sama ka mu 30 degré la ñu wax yàlla baax na aw yi ma xale yi demoon nga fa. Xale yi waa demoon nga fa. Ah demoon nga fa. Waaw mais chérie bi ma fa jëlee neexuma dara. Xale yi dama faa dem ñu mel ne man neexuma seen i jaay trop xal ma may ma ma wax ne naa génn seen kër. Xale yi ñoo la génne. Xale yi ñoo ma génne. Doontuma ko fen te yow laa ci doon seet. Xeewuma foofu sax xale yi bu ñu defee loolu peut être dañoo juum et puis ay xale la xelu xale lañ yor mais man dama lay ñaan gir yàlla loolu bu mu la tax a découragé loolu laa lay ñaan ay xale lañ amul ku leen conseillé bisu yaay bisu papa ñoom ñu neen la ak tamit ak li nga def fii sagar keroog dafa neexu ci xol peut être nag loolu la mais bu leen ko jàppee daal. Gis nga ay jël paaka ay dem ci kër ay iso yi yow xamoo rey nit. Xamoo rey nit gis nga loolu bul ci dugg kii boo ko toppee bi leex wallaahi di nga def loo xam ne nii yàlla xam ne doo ko bëgg def li ma la waxoon keroog rek laa lay waxaat. Gis nga kii bàyyi ko mu nekk ci lim nekk da nga nekk yow ci leneen wax naa la ko il est temps dafa am lu la war chaque jour maa ngi la koy wax dafa am li la war sagar bàyyi loolu xel bu baax. Kii su ma xamoon ni bu ñëwee fii nii lay mel du ma ko fat sax ba di ko teg ci kaw. Loolu mooy àdduna nit ki da nga koy gis. Fi ko fi defal lu baax mu fay la lu bon. Loolu mooy àdduna nit ki da nga koy gis jàppee ko sa bopp lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko mais au contraire ci moom loolu du nekk ci xolam parce que à chaque fois mu ngi bëgg di la gis ngay nekk ci naxar moom muy nekk ci bànneex te bu nekkoon ne naxar bi yàlla daf la koy teg sax ñu ne waaw mais le fait que ne moom mooy ëlbatiku di la tegloo naxar boobu noonu parce que tey jii li nga nekk nii moom moo la ci yóbbu. Man daal yow laa ci doon seet dem naa fa jàppale leen ñu toroxal ma
mëna dinañ xam né man ma sé ni jaay ñom né kuñ sama ni jaay ñako defante ak ñom dé affaire yi ma té ñom dañ xam né ma sé ni jaay moy waxi la xalé yi bu leen top nga né man ma taxone ngay def légui dama lay ñaan continue nga def té japp ci rek japp ci rek am bëggel bu ñu yalla bo yow tam dé ko son mais bu lu moti ñu garanté ci affaire xalé yi di ci am problème comme ñu démé won kéro non non problème do ci amat lolu mo en tout cas dal dina xol naka lay def mais duma promettre xol ma ci rek japp ci rek luma la ñaan nga may ma defal mo bu len top demat fa su jare ñu and fa sax ñu and dina xol dal mais duma la promettre dal la yalla baax ñu promettre dal na rek mo may ñu la ñaan wa yalla ba boy sama miru yaay bi kan moma ci meuna leral sa mbiru yaay bi kenn rek la xamne man la cey genné muy sen yaay iliman kan iliman non boy fo dou fu meuna dem boy iliman dafa ñew suñ kër han amul luma waxul parce que lan dama demone sen kër momu totiré ma boy fu mo dou fu meuna dem mais dama lay conseiller bul xol ci lool xolal ci yow li nga bëgg xam li nga bëgg xam yow xolal ci lool ba tax ba juk sol say dal dem sen bo xamé lola war ba paré lénen lo def ma xamné sé ni mais défal limana wax dama nga sét sé ni jaay di nga la ci wax lola lér bul faté né mom nga bokkal mom sama gën ni jaay du man ma ki fay tek sama tank sala gis nga sé ni jaay lum bon bon ak lum la tek lu met tek lu met sé ni jaay bul faté né dérét dafa fort baye lolu xel bu baax abana deg naal ok defal lool dina fa jema dem mais boy bay ma dugg da ngay dugg ni alay bay ah moy lool bal ma dungé bay ñoo faré wa ngol amu dara ni wax bon ni wax ni iso ki fo ñu jikke ay mbiram te dañ fay jukk diel sa loxo yow luy mat gor bu la seené di man yeen du barki demo ñay la ñew seen keur pour dimbali len pour japp ci combat bi ngeen trop xal mo bu mu ne tot melni xamole ne man seen jaay la yaay man loolu li ñew ma fi lan mo la fi ni yaay yalwaan xam nga man sama xarit iso ni yaay iso dama wax luma jaaxal lum la wax man lan la ci man lan wax ma lan la ci meun ni jaay ana kan moy sama yaay yow la waxal ci sama yaay lolou ngay laaj waxon na la samay biir wax ne la xale bu rew day meytu mak mu xam jaay lo bëgg wax fofu il est temps nga xam kan moy sa yaay man ak yow bokkum dara non te dafa jot nak nga wër ji kan moy sa yaay jaay man sadiya moy sama yaay sadi bokko len tous sadi daf la fort may nax dafa jar nak nga xamne yow dañ la gawma la ndila ci kër gi yar la man nga dem xori ci kam moy amuma temps bu moy tok sax du waxal yow ci yalla me donde ne sama nijaay wax na deug de ci yalla me ñaari nit duñ fen man ana kan mo meuna nek sama yaay man Salia moy sama yaay mom la xam ana kan momu meuna leral li kan aduna heli wali
jali so wana mo yali danya ta ko nyami so wana mo yali danya ta dole ndare aduna ko futi foine ha ko he njam ko hewi eto kala bonde enda koni ndare tuna futi fuini I'm gonna go get some more.